xibaar yi lu ci gën a fës. li ci gën a fës daañ ko jukki ginnaaw bàkk bi. juróom-ñaari waxtu toftal na fanweeri simili ak ñaar mbokki dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki dina bokk ci juge bi di Souleymane Teliko daal dinay wuy ji nag woote wi nga xam ne inspection générale de l'administration woote woon na ko li mu xamle moom moo di li taxoon ñu woorlu ko li mu jort ne moom moo ko waral di kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci mbirum Khalifa Ababacar Sall ginnaaw itam ba ñu ko invité ci benn télé li mu xamle moom moo di wàllu xupp la keneen koo xamante ni rafetluwul benn yoon oote boobee nag di ki nga xam ne moom moo di Seydi Gassama moom mooy di directeur exécutif bu Amnesty Sénégal li mu xamle moom moo dañoo bëgg xupp dong ñi nga xam ne ay magistrat lañ nekk fii ci réew bu Sénégal service yu commerce intérieur xam ngeen ne démb ak léegi ñu ngi wàcc ci terrain bi di xool yenn ci ay boulangerie yoo xamante ni dëppoowuñu ak li nga xam ne moom la yoon tëral ci lépp lu soxal ñeen wàllu cet gi ni ki tey ji nag ñu nga woon ca diwaan bu benn tali foofee nag daal nañ fay tëcc ci lu tollook ñaari boulangerie Kër Massar Yëmbal ak Jidde Caaroy kaw askan yoo xam ne ñoom ñoo fa yeewoo nag li ñu xamle moom moo di gisaguñu benn yoon seen bopp ci li nga xam ne moom moo di plan Orsec bi boobaak léegi ñu ngi dund ak li nga xam ne moom moo di ndox mi jamono yee nag jëriñ jiñ dénk wàllu biir réew moom Aly Ngouille Ndiaye amaloon ab doxu nemmeeku ca diwaan bu Njaareem li mu xamle moom moo daañu gën a ñoŋal lépp lu soxal wàllu ndimbal yi daañu ñëw mbokk yi ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew jàpp leen ne benn doomu aadama moom moo daal di toftalu ci li nga xam ne ñoom ñoo ti jot a ñàkk seen bakken ñaar fukk ak juróom-ñaari cas positif la ñu am niki démb mbokk yi li lépp yi tënk la bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. jërë ngeen jëf mbokk yi nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi ñu doole ko ak juge bi di Souleymane Teliko daal di wuy ji ci woote wi nga xam ne inspection générale de l'administration woowoon na ko li mu xamle moom moo di li taxoon ñu woolu ko bokk na ci mbirum Khalifa Ababacar Sall wi nga xam ne daal na ci addu ginnaaw itam bi ñu ko invité ci benn télé naka noonu itam muy xamle rek ne loolee lépp wàllu xupp moom moo ko lal moom Souleymane Teliko daal dina yëkkati ay kaddu dénk ko Fatima Touré ak Mardian. dama jàpp ni sax lii. dafa nekk yoo xam ne affaire yu tuuti yoo xam ni dafa jarul ñuy convoquer ay magistrats wax dëgg yàlla rawatina nag koo xam ni moom mooy jiite association des magistrats loolu jàpp naa ne loolu du yoon dafa ruslu sax ci dëkk bu mel ni Sénégal war nañ dépasser ji ministre de la justice am na leneen lu mu war a def lu dul taxaw di convoquer ay magistrats ci affaire yoo xam ni jàpp naa ne amul benn importance. beneen bi mooy bi may dem tamit. dama ko dem ak kóolute bu ma sëkk xam ni man defuma lenn loo xam ni war nañ ma si mën a topp bi ma fa génnee tamit kóolute boobu laa fa génnee te ñun ñëpp lu ñu jàpp tey mooy depuis bu ñu defee suñu communiqué ci affaire Ngor Diop mooy suñu benn collègue bu nekkoon Podor ñu affecté ko léegi Thiès ñu dénoncé ko def benn communiqué ne loolu jaarul yoon depuis boobu ba léegi gis nañ ne ministre de la justice ci taxaw tànku saboté ak yàq ak tas ci UMS la nekk loolu nag ñun dañ ko nangu lii nag xoxotal la rek xoxotal bu ñu bëgg a jëmale si man mais man moom dama bëgg moom mu xam kenn du ma xoxotal léegi nag kenn du ma xoxotal te jàpp nañ tamit UMS kenn du ko mun a tas ci affaire yi demee nii. convocation boobee nag Seydi Gassama rafetlu ko benn yoon li mu xamle moom moo di wàllu xoxatal la ci magistrat yi nga xam ne ñu ngi ci mim réew naka noonu itam loxook jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal jugg ci ñu teewlu kàddu waxtaan wi nga xam ne sekkoon na ko ak suñuy ndaw Alxasan Ba ak Jaafara Ba ci reportage. ab wóolu bi nga xamante ni ñu bëri mer nañ ci fari ci magistrature bi Seydi Gassama moom nee na li ni mel daf ko bett. parce que Souleymane Teliko moom moo jiite mbootaayu magistrat yi kon su dee dafa am ay xew-xew ay cooy loo xam ne dafa laal magistrat yi moom am na droit
n'est-ce pas wala boog kuréel bi nga xam ne moom la jiite am na droit yëkkati baatam wax ci li ñu xalaat loolu kenn mënu ko tere. ministre de la justice jàpp na ni yoonam newu ci wante directeur exécutif bu Amnesty Sénégal jàpp na ni loxam génnu ci. ñenn ñi mën nañu wax lu leen neex waaye man duma àddu ci mbir mi juge yi ñoo mën a àtte seeni moroomu juge waaye man garde des sceaux bi ma nekk mënuma ci wax. pas à se prononcer là-dessus. convocation bi li ñu ci xalaat rek mooy intimidation la ñu ngi jëm a def pression ci UMS pour que ñu noppi ci lépp bépp xew-xew boo xam ne am na jamono yi te magistrat yi bokk ci xew-xew boobu kon ñu ngi koy ñaawlu di wax ne autorité seen loxo mu ngi ci biir ministre bi naan loxoom nekkul ci biir mais ñun xam nañu seen loxo ñu ngi ci biir. jot na magistrat yi am ab syndicat ngir ñu fexe ba gën a mën a jël en charge li nga xamante ni moom mooy seeni intérêt. muy Mali muy Burkina muy Côte d'Ivoire muy France parce que toujours dañuy convoquer exemple France am na syndicat de magistrats kon te UMS war na mën a nekk un syndicat ak bépp doole boo xam ne yoon jox na ko syndicat pour mu taawal ay membres am n'est-ce pas di défendre seen intérêt matériels et moraux waaye tamit défendre li nga xam ne moom mooy justice n'est-ce pas parce que mbirum justice rek du affaire carrière magistrat. comité yi ressort bu Dakar ak bu Saint-Louis yi nga xamante ni jot nañu daje ñaawlu nañu óolu gi ñu óolu Souleymane Teliko ca kanamu inspection générale bu administration de la justice. service yu commerce nag intérieur démb ak léegi ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di terrain bi di xool ci yenn ci ay boulangerie yoo xamante ni dëppwuñu ak li nga xam ne moom lañ tëral mu ñeel wàllu yoon rawatina wàllu cet gi ni ki tey ji nag ñu nga woon ca diwaan bu benn tali foofee nag daal nañ fay tëj ñaari boulangerie li ko waral moom moo di ñàkk cet ba nga xam ne ñàkk nañ koo cet may mën a jaay ak Amadou Ba. ñu ngi fii ci benn tali ci biir quartier bi ñu tolloo ci bopp koñ bi di fi seen boulangerie bii boo duggee ci biir gis fii nga xam ni fi dañuy jaxasee farine bi boo xoolee ci côté yépp xam ni anam yi ñuy liggéeyee àndul ak cet lii moo waral contrôleur yi fare ci commerce intérieur daal di koy tëj. lu tax ñu tëj ko déjà amul woon autorisation préalable maanaam déclaré wul boulangerie bi. en plus de cela dañu gis ay problème d'assainissement ci biir dafa am ay problème sanitaire quoi setul lu gis ngeen yéen a gisal seen bët toilette yi ni mu nekkee à côté du pain gis nañ fa ay intrants yoo xamante ni déjà dafa expiré comme levure bi yéen a ngi gis ñoo ko teg foofu moom la ñuy def ci mburu bi te levure bi déjà dafa expiré. lu ko soriwul dara ñu ngi fii ci magasin bi bu leen xool ca kaw ndax sori na lool ak fu ñuy jaayee soow. dafa ibbi boulangerie alors que amul registre de commerce amul benn papier bu koy permettre pour mu ubbi en plus gis nga condition yi mu ko ibbee ak affaire kii bi nu mu xatee déjà amul benn enseigne bu lay wan ni ça c'est une boulangerie on avait mis Saloum Sow loolu déjà ñun suñu flair rek moom lañ topp ba mën a dem fa. ñaar ñi nga xam ni ñoo yore ñaari boulangerie yi nga xam ni teguwul ci yoon jébbal nañ leen ak këyit ñu war a nag wuy ji buur. mission nekkul sanctionner tout simplement dañ lay former wan la yoon bi fan la war a jaar pour vraiment améliorer conditions yi mu nekkee nii ak fan la war a jaar pour war a am papier yépp pour mën a ubbi boulangerie. liggéey bii nag waa service régional bu Ndakaaru ñoo koy amal nee nañu liñ ci jublu rek mooy boulanger yi nga xam ni liggéey bi teguñu ko ci yoon ñu jubbanti bu baax teg leen ci yoon buñ fi jógee nag dinañ wër mboolem département bu faree ci Sénégal. may mun a njaay liggéey boobee nag mu mel ni Amadou Seck di directeur bu Eurogerm nag rafetluwul anam wa nga xam ne noonu la ñu koy defee ba tax itam mu daal di xam ne rek système bi nga xam ne tëral nañ ko muy jaay ma mburu gëmul lekk mu am ak mucc dañuy teewlu ay kàddoom Modou Fall ak Mohamed Sow Dieng ñoom ñoo ko taataan. bare parce que zone yooyu ñu tëj tey boo yeewoo je suis sûr que population yi amuñu mburu donc baisse de recette te boulangerie nekk na lu nga xam ni tey boo yeewoo du ndékki du añ du reer nit ñi dañuy lekk mburu donc am na lu nga xam ni buñ ci waxtaan wala buñ ci jëmee il faut ñu xool ko man d'accord naa ñu respecter règles yi ñëpp ñu respecter ko mais il faut que ñu dem ci ndànk-ndànk ba nga xam ni nit ñi ñemee dugg ci. ñu imposer consommateurs yi ñuy jënd mburu ci jaay ma mburu léegi nit ñi dañu bëgg dox. parce que loolu tamit lu dañ ko rafetlu fépp nit ki day yeewu dem xool mburu bi mu bëgg mburu bu ñor bu ñorul bu baax bu gàtt bu gudd et cetera donc loolu daf ci am solo donc pour man plateforme distribution boobu jaay ma mburu mënuñu ko forcer boulanger yi
deuxièmement tamit man gisuma fu nga xam ni rek système boobu dana dox. mbokk yi ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar Kër Massar Yëmbal Jidda Caaroy Kaw ñoom ñooñu nag li ñu xamle moom moo di gisaguñu seen bopp ba tey ci li nga xam ne rek moom moo di plan Orsec bi ndax jamono yi nag ñu ngi dund ba tey ci li nga xam ne moom moo di mbënd mi ba tax itam ñuy wane seen ak maire Habib Faye ak Modou Diop ca diwaan bu banlieue bu Ndakaaru reportage. plan Orsec relancé nañu ko nguur bu Sénégal def na li ni mel. ngir gën a mën a jàppale ñu loru ci mbënd mi waaye ñoom ñii de ba léegi ñu ngi ci biir ndox mi du xuus gisaguñu benn yoon njariñ ga nga xamante ni amal na leen ko donte sax nguur gi yéene yàbbi ci lii ñoom ñu ne. xanaa gisaguñ ko doon dégg dañu jàmm bu fekkee am na itam gisaguñ ko ñun xaw ma nag am na am déet waaye bu fekkee am na ñun gisaguñ ko. ñooy débrouiller di dimbale suñu bopp canal yi egg seegul fii suñu kaw tali bi fële la yem ci kaw. fii dafa taawoon ba fees dal xale yi dañoo bu tawaatee itam gis nga ni mel nii parce que bi yëkkatu ko nii moo tax xam naa lii di yàgg dama koy màbb mais xam nga moyen amut. ku leen dimbali ñu jël ndax loolee rek la ñuy xaar sonn nañ lool ci biir ndox mi waaye plan gi mën na nekk loo xamante ne ab ndëgër laay lay doon ci ñoom. war a dugg ci kër rek laaj mais rek paay dépassé ñu war a dépassé ñu jëndee ko gasoil parce que bu dul loolu après mënuloo toggaañ te amoo fa. yëpp a taa gisoo jeunesse bi rek ñoo taxaw su ku mel ni fii moom quartier Yëmbal Kayoor moom ñëpp a génn ngir ñu boole suñu doole ngir génn si lii. gis nga takk nañu ñaari moustiquaire waan jëriñu ñu dara xale yaa ngi nii ñoom ñëpp ak rakkam yi ci ndox mi la ñuy bokk tëdd. ñu xool ñu rek geesu ñu xam nañu ci population bi lañ bokk ay doomu aadama lañ comme ñëpp ñu da Caaroy Kaw fii. njiitum réew mi wax ko képp kuy bonne volonté war nga cee mën a jàpp ci xeex mi ay motoy pompe askan wi soxla nañu ko. logistique bu ñu fi indi moom pompe de dénoyage la pompe boo xam ne moom wala moom mooy wàccee niveau ndox donc pompe boobu moom lañu fi indi mu nekk pompe boo xam ne mu ngi tudd pompe Godwin donc marque anglaise la pompe bi moom capacité am mu ngi nekk 800 mètres cube ci waxtu wu ne donc pompe bu am doole la donc moom la ñu fi indi. bëri na lool ña nga xam ne ña ngay riir di wutali ndox mi ngir jàppale ña nga xam ne loru nañ ci mbënd mi waaye ñoom ñi nga xamante nit ñooy sinistré yi gisaguñu benn yoon seen bopp ci plan Orsec gi. donte sax door nañu ko waaye tamit dégg nañ ne jëwriñ gi ci boppam jébbal nañ ko ñaar ci ay milliards yoo xamante ne fas yéene na leen ko séddal ñoom ñi ngi banque seeni yoxo di xaarandi li ni mel. Habib Faye plan Orsec boobee nga xam ne moom ngay wax nag daañ ko gën a ñoŋal ca diwaan bu njaareem du samay kàddu gi ko xam ne di jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew fii ci réew mi di Aly Ngouille Ndiaye ñu teewlu ay kàddoom Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ñoom ñoo ko taataan. ci déjà ay mesures normalement tey balay guddi pompe yi dana yegg si fii ci Diourbel gouverneur xool maintenant naka la koy répartir ci yenn points yi jox nañ ci ay mesures. dama ne la dafa ma laaj lan la Diourbel am ci mbir mi ma ne ko Diourbel xam naa ne am na ci part bu am solo parce que d'abord man ci sama jëm bopp maa waxoon nañ yokkal Diourbel parce que xam naa Diourbel ensuite màggal gi mi ngi ñëw donc il y a tous ces éléments qui faisaient que ñu defal une part à Diourbel mais au-delà de ça il y a une part bi nga xam ne c'est au niveau national parce que xam nga cette fois-ci dañuy def bi ñuy def plan Orsec bi dana nañ jël 37,5% ñu def ko avec les autorités déconcentrées comme ça gouverneurs yi préfets yi ñoom xam nañ exactement ñi gën a touché sur place am nañ fi ay fournisseurs yoo xam ne bu ñu soxlaa mën naa gën a gaaw moo tax ñu jox leen comme ça duñ fi am ay logistique ak yeneen affaire di def donc loolu mooy li ci des nag maintenant ñu def ko au niveau national parce que au niveau national jënd fa ay pompe moo gën a yomb c'est-à-dire après ñu séddale ko moo gën a yomb kenn ku nekk nga ne ko jëndal ay pompe mën naa am doo am pompe bi nga bëgg mën naa am pompe de qualité du nga am donc loolu moo tax au niveau national ay tuyaux ay pompe fa lañ koy jënd maintenant jox leen ko ñi nga xam ne ñoo ko soxla donc moom la ñuy def également pour Diourbel am nañ ci seen wàll bu baax. lu ñeel nag yoru nag mënd mi ki nga xam ne moom moo di jiit bu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar moom Aymérou Gningue daal na ci indi ay leeral li mu xamle moom moo di ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllu mission d'information bi nag daañu leen déglu maanaam cëslaa yi ay kàddu yooyee nag Alxasan Ba ak Jaafara Ba la ko dénk ñu seetaan. commission boobu mission boobu dina la woo boo dee directeur général dina la woo. boo dee boroom xam-xam boo xamee ni tam sa xam-xam dafa màcc ci mbir moomu mu woo la déglu la pour lan pour ñu xam plan décennal bi nga xam ni président daf ko tëraloon 2012 bi muy soog a jot ci réew mi te mbënd bi bare ñaatal alal la ñu xayma woon ñaata la ñu jot a am fan lañ ko def est-ce que fi ñu ko def am na jàngoro bu mu faj est-ce que am na fu des
est-ce que fi des alal ji nga xam ne tënkoon nañ ko wala dugal nañ ko ci est-ce que duñu yokk alal jooju pour jéem ko def pour dabaatal ak naka la ñu war a taxawee ak ban taxawaay la ñu war a am ban taxawaay la ñu war a mën a am ba bu ñu defee mission boobu ba pare ba woo depuis ba woo ministre yi ñu ñëw ci assemblée nationale ba ñu waxtaan ak ñoom ci waxtaan boo xam ne dinañu fexe ba sénégalais fu mu nekk fu mu mën a nekk ci Sénégal ci télévision yi wala rajo yi nga dégg ni ñuy waxtaan ak ñoom bu ñu ci jógee ñu xam yan taxawaay la ñu war a am yan xayma la ñu war a mën a am ba bu ëllëgee même bu dee am sax dayoo bu du yegg fi mu yegg tey loolu nag li ko mën a indi mooy ñu def ko ci dal ak tey mu bañ a nekk mbiru politique rek. mbokk yi jàppale ne ci atum 2019 nag lu tollook 200 ci ay soxna sàkku nañ leen wala boog ñu xoxootal leen ba tax itam jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu ndaw ñi daal di soobu ci boobule mbir rek ngir daal di leen di ñaax lu ni mel itam ay waajur daal di nañ ci soobu dem ci ba jeex tàkk li ñu bëgg moom moo di loolee ñu daal di koy dakkal ñu teelu reportage bu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. 2019 lu ëpp 200 xale yu jigéen yu dëkkee Kolda wala Tambacounda maye nañ leen te seen at matul wala boog ñu won lor te ñu nekk ay gune. dëkk yu na Kolda Ziguinchor Tamba dañu jàpp ni xale yi foofu taux de fécondité bi dafa xaw élevé trop sexualité précoce bi maanaam jëflante bi entre jaxasoo góor ak jigéen même bu ñu nekkul ci wàllu sëy dafa xaw a bari te loolu am na lu muy jural en terme surtout xale bu jigéen bi nga xamante ni moom déjà moom moo gën a vulnérable bu ñu nee vulnérable moom moo gën a nekk koo xamante ni xëy na conséquences yi moom moo koy teel a yëg. li ni mel a tax ministère de la jeunesse daal di créer ay club yi nga xam ni dañ ciy boole ay xale yu jigéen ak seeni waajur loolu rek ngir ñu mën a waxtaan lu ëpp juróom-ñetti junni xale yu jigéen bokk nañ ci projet boobu. kenn ku si nekk ci ñoom mu am ce qu'on appelle un débat intergénérationnel nga xam ni waajur yi dañuy am engagement ci seeni doom parce que ay nawle lañ mais également xale yu jigéen également dañuy jël engagement ci kanamu communauté bi jàpp ni ñoom waruñoo mën a ëmb avant ñuy am jëkkër parents yi également jàpp ni ñoom waruñu maye seen doom avant ñuy am fukki at ak juróom-ñett. kilifa yi nag fas yéene yaatal kuréel googu ci région yu des loolu rek ngir fexe ba xeex li ñuy maye xale yu ndaw yi wala boog ñuy won lor te seen at matagul. Abdourahmane Diallo diwaan bu Mbour cant ak ngërëm ñeel la mbokk yi ñu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew jàppale ne benn doomi aadama moom moo daal di toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken 22 ci ay cas positif la ñu am juróom-ñetti cas contact fukk ak juróom-ñeent ci ay cas communautaire mbas mi ngir daal di koy xeex nag mu mel ni centrale syndicale yi nag daal di nañuy jot leen loo xamante ni ay jumtuwaay la li ko waral moom moo di gën a xeex mbas mi ci barabu liggéeyukaay yi waaye itam lépp lu ñeel wàllu séddale bi nag dina dañ ko daal di jàpp ci lu tollook benn weer dañuy teewlu Ilimane Diouf moom mooy secrétaire général bu CSA Fat Bintou Konté ak Youssou Baro ñoom ñoo taataan ay kàddoom. sauver emploi yi même secteur yi am jafe-jafe na état bi def effort pour ñu sauver ko heureusement déggaloon nañu parce que ordonnance bi njëkk a bind ñun sax bokk nañ ci ñi complété ordonnance bi ba nga xam ne permettre na liggéeykat yëpp ñu permettre leen ñu fay leen même bu ñu nekkee chômage technique 70% ci seen wàllu salaire loolu permettre na effectivement ñu redresser barre bi parce que bu ñu bàyyi woon moom entreprise yu bëri dañuy tëj te dañuy dàq liggéeykat yi loolu continuer na pendant 3-4 mois maintenant toll nañ ci stade boo xam ne il faut ñu gën a góorgóorlu ci wàllu sensibilisation donc projet bi day ñëw gën ñu dooleel ci loolu parce que tant que maladie bi jógewu fi secteur yu bëri jusqu'à présent ñu ngi taxaw hôtellerie secteur transport surtout transport aérien surtout artistes yi secteur de l'économie informelle secteur yu bëri dañuy taaba mais réellement ni ñu war a doxewuñu donc loolu day nekk loo xam ne daf ñu war a gën a encourager ñun liggéeykat yi ñu gën leen a sensibiliser pour que ñu fexe ba maladie bi taxaw.
xam ngeen ne xeex jàngoro yi mbas mi nag taxoon na ñu daal di tëj ràpp yenn ci ay salle de spectacle maanaam foo xamante ni ñu nga fay amal wàllu caada ñu tëjoon leen ba tax itam jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew ak itam ki ñu dénk wàllu caada yi amuloon ab waxtaan ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci loolee nag ba ñu ci noppee nag ki nga xam ne moom moo jiite conseil d'administration bu SODAV nag di rafetlu bu baax a baax lu ni mel la tukkee ca wow leen daje daal dina koy dénk suñu ndaw Ibou Diouf nag moom moomee nekkoon ganuk info matin ñu teewlu Ngoné Ndour. quand même ñu ngi kontaan lool ñun coalition bi fi ñu nekk depuis bi ñu commencé def combat bi pour que ñu ubbilaat ñu salle bi ndaxte secteur yëpp commencé nañ liggéey donc quand même coalition bi ministre de la culture recevoir na ko ñu koy remercier bu baax bu ci taxawaay bi également ministre de l'intérieur démb recevoir nañ ba pare promettre nañu que ne salle yi l'essentiel ñi nga xam ne salle yu ndaw la comme restaurant yeeg hôtel yi ak fi nga xam ne rek fii lay artistes yi gën a jouer loolu mën na tàmbali ubbi en attendant ñu xool ñoom ñu réunir seen biir xool naka la ñu mën a def dispositif yi ñuy jël pour que salle yu mel ni comme Grand Théâtre ak Sorano ak yeneen salle yu mag yi ñu xool naka la ñu mën a def pour ubbi ko bu ñu ubbee salle bi it il faut que mu am plan de relance parce que ubbi salle yi te fekk ne dara nekkul ci poste yi pour mën a organiser loolu aussi ak tëj ko moom moo yem donc waa ñu rafetlu ko bi ñu déggee lool dañ nekk ne lii de dina tax ñun tamit sunu espoir bi gën a mat ci mbir mi. ñu wax ci leneen mbokk yi njabootuk ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci suuxuk bateau le Joola ñoom ñooñu nag li ñu bëgg moom moo di ñu daal di leen di taxawal ab musée boo xamante ni dina mën a tax ñu ci fàttaliku seen waajur yooyee waaye itam génne bateau bi ci li nga xam ne moom moo di waax yi xam ngeen ne anniversaire uk boobule bateau nag léegi mu ñëw niki ren moom mooy fukk ak juróom-ñetteel bi yoon ñu koy amal fii ci mim réew di ci fàttaliku ñooñee waaye itam di leen ci ñaanal ñu teewlu reportage bu Modou Fall ak Mohamed Sawdian di wane xar kanam geneen waaye ci biir xolam mettit bi foo ko natt wees na ko ak juróom-ñett ci tey jii bi mu ñàkkee yaayam ci suuxu bateau le Joola ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre dafay nekk bis bu diis lool ci moom jouru ñaan la jouru ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi jógee parce que nuñ fi jógee du ay anam yu neex du ay anam yu rafet parce que boo xoolee sa bopp rek yow nga dugg ci géej nga war a nuur wala nga nar a lab boo xalaatee waa 26 nga xam ne dund nañ ñu ko raw en moins de 5 minutes donc journée boobu jouru ñaan la boole ñaanal suñu waajur yi fi jógee ba pare fàttali li nga xam ne moom mooy suñu xeex moom mooy devoir de mémoire bi. Joola kenn waru koo fàtte fukki at ak juróom-ñett ba tey ji njaboot gi loru ci suuxu bato boobu lay ngi sàkku ñu génnee bato bi waaye itam tabaxal leen ab musée. doon na d'abord mbirum aada ak cosaan. man gëwuma ne fii nii Sénégal am na xeet boo xam ne dinañ am seeni waajur seeni mbokk yoo xam ne faatu nañ fenn ñu bàyyi leen ci àll ba noonu ne duñ leen suul loolu bokkul ci suñu aada bokkul ci suñu cosaan donc ñëpp ñoo xam ne des nañ ci bato boobu mérité nañ ñu jël leen ñu suul leen ñu mun leen ñaanal ñu mun a def suñu deuil correctement mbirum renflouement nekk na tamit loo xam ne dinañu dimbali ci comprendre lu waral suuxum bato bi am. at mi nag fàttali bisub suuxu bato le Joola dana doon lu wuteek yeneen at yi ndax mbas mi comité bi di waajal ab programme spécial boo xamante ni dina am ci wàllu virtuel waaye wane itam ay photo ki di vidéo. mbokk yi boobule élément moom moo daal di ndar képp bile jotaay ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme télévision Futurs Médias.